diko sante waye diko wacc waccuyam parce que deñ denk yalla nako yalla may num ko yeggal ci jam su lolou weso ma ngi nuyu sama nijaay tonton ki ci ndaw diko nuyu di rafetlo encore une fois de plus téwayam suñu wét téwayam suñu wét dafa am lu bari lu ñu yok bokku na ci lim ñu yok moy fit waye bokku na yonentou bu ne dara jey ko ko yoni lay yok donc nak monsieur le maire ñong lay nuyu dila sante dila gëreum et di ñaanal sama nijaay yalla nako yalla doli tawfiq ak taw mission bi ko yalla ci lim ñu yok moy xel sama nijaay ma ngi lay nuyu dila gëreum dila sante ma ngi nuyu également suma mag suma xarit Algasi Moussila te kenn ko dila sante di jël nuyu ñi fi nekk ñëpp tek ko sa loxo nga yeggalel ma leen ko ku ne ci yeen xam sama relation ak mom wessu na tay relation politique waye c'est des relations familiales kon Algasi mu ma ngi lay nuyu ma ngi nuyu particulièrement sama mag grand fall mi tok di rafetlu teewayam yalla def mu nek nit ko xamne nit ku ñak tiñan la ku ko xam ku ne xam na ni mom habib si la massa andal ku ko xam ku ne xam na ni mom pds la massa nek waye téréwul heure buñ ko gissé muy 5 minutes muy 10 minutes muy 20 minutes nenañu moy tulli defal li demal ci ki moy tulli kon sante yalla bi ngi fi ñewé ñu cédé ko ci suñu kanamu mbokk suñu kanamu am di jamm suñu kanamu xarit di rafetlu sa téway fi bu baaxa baax dañu naan nit su amul ngëm ngëm déssétul dara ngëm ngëm bi nak am nga ko la dess yalla na ci yalla def loxo ma ngi nuyu également monsieur le maire de la commune de Kamb moy sama mam doum sow nek fi doum ka nek fi suba ba legi di ñu jappalé ci yu bari yalla boole timit mu nek ci imam yi nga xamné inshallah taala war na leen recevoir suba waxtaan ak ñom li nga xamné moy affaireu dekk bi ma ngi nuyu goor ma ngi nuyu jigen bayuma kenn sama wax nak du ci bari parce que dama contane li tax mo contane du mbolo bi li tax ma contane moy qualité mbolo bi parce que ay nit nak man nañu bari lol waye qualité raflé fa qualité manqué fa waye sante yalla bañu woté ñu wuyuñu waye sante nañ yalla encore bañu woté qualité wuyuñu jangeen jëf yena yori lepp yena man lepp su ngeen gisé tay yalla nattu ñu tay ñu nekk ci li di gor goru depuis 2008 ba tay mu bari mu neew ñuy gor gorlu ba fiñu tollu ni du ñu ni neen du ñun ak suñu wa kër du ñun ak suñuy soxna ak suñuy jabot waye ñun ak mbokk yi am di jamm yi ak dekk ndo yek ñepp ñoo ci japp té lox kon jaajeuf yeen ñi la war kon ma ngi leen di sante di leen gëreum tay nak limay wax len kessé la ci samay relais fi ma mënul yegg yenay sama nopp fa ma mënul déggé waye yenay sama bëf fu ma mënul gissé ndax ñong koy taxawem taxawuñ ko loolu bay nañ ko yalla bay nañ ko population yu wala sen do ci kepp la li ñu commencé tay ni jëmele ko ci ouvrier yi heureusement que sama xarit sama mag sama conseiller cheikh jank wax nako fi président Macky Sall def ne ni y a pas de sous métier secteur informel suñ ko waxé nam xeyna tour la wayé li ngeen di def lu formel la parce que nak lepp lu formel di def yeenay koy def kon jaajeufé yeen ba ngeen ko xamé su ngeen gissé ñu commencé tay ci mécanicien yi ci menuisier yi ci coiffeur yi coiffeur yi lañu defagum di len ne coiffeur yi insha allah taala ñomi denañ jot seen walu moy lan moy jigen ñi nga xamne dañu yëngatu ci walu coiffure ñom aussi insha allah dinañ jot liñu wara jot ci seen fallu yagul benen bob doli
moy walu monige boy waxtan na ci ñi nga xamne ma ngi liggé ak ñom li nga xamne mom la wa monige boy war di soxla pour mëna def seen liggé té duñ ko djéggani Touba duñ ko djéggani Dakar jox nañu liste bi ñom ci gor gorlu ngir ñomit ñu mëna am seen wal mécanicien yi nak dama leen di sante wala ouvrier yépp lutax tay ci tay mission bi ngeen di def mission bo xamne man nañ service public la lu état wara def ngeen nek di def parce que su leen nit gisé ak teni bi xeyna man na baña comprendre la nek ci soufu teni bi ben de ngeen di yar et le président de la république souhaiterait que suñu rew mi suñu goné ñu yar leen yeen seen atelier yi de ngeen di yar goné yi dañ leen di indil goné bu ndaw bu terrible waye ngeen def ko yar ko bamu teggu ci yoon mel namu wara mel ba kenn ku ne ñeeko kon ben yeen nga éduquer les enfants deuxième chose président Macky dene ne nit mënuñ ko wuté liggéey budul def am métier donc vous formez aussi les jeunes kon lolu aussi mission service public la troisième aspect bi de ngeen ni créer de l'emploi té kenn ku ne ku déglu le président Macky Sall dembu ci rencontre internationale bi am dembu te jamñaajo deg ngeen muné l'emploi constitue une équation pour nous mais n'empêche à tout moment et en toutes circonstances on est en train de mettre en place des politiques pour renverser la tendance et yeen ci sen bop yeen ang ci lolu parce que atelier bo fi dugg dang fi fekk lu mu new ñaar ñet ñent ba parfois 30 agents té 30 yoyu nam amna liñu nan dañuy jang apprenti waye amna aussi ño xamné ay chef d'apprenti lañu ñoñu kenn ku ne amna liggéey té yéena ko créer kenn ku ne ci yeen mu ngi ci def kentlay katnam di dundal njabotam di ci def digënté mak dekk ndom digënté mak mbokk julitam yi waye digënté mak askan wi kon lolu dañu koy rafetlu et di len encourager duñu ñëm ci lolu le président de la république néné nañu len accompagner ci formation parce que nak aduna day dox té so bëggé dé ci li nga xamné mom moy ce métier nga aduna di doxé sa xel doxé non pour ñu bañ la raw motax au passage ma ngi sante di gëreum waye di ñaanal yalla suma rak yi nga xamné guddi ak bëcëk suba ak ngon ma ngi and ak ñom di réfléchir luñu wara jëli fenen indi ko fi ci bir daara dég ngeen légui suma nijaay Mansour Saxo am kaddu bu rafet bu mu fi wax ba paré am lum ci dolli moy yobante suñu rak Ada Djoum yalla dafa def ci bir daara la dëkk yalla def mu ciosano fi waye yalla defit mu nek goné bu yaru jang bi jang joté mu dem jangi waye gor gorlu bi mu joté ti mu nek ci di gor gorlu le mo am barina am newna luma am mu koy bok ak wa dëkk bi amna tay fiñ ma déggé ma wax lool ci Ada Djoum duñ ma jéppi parce que xam nañ né wax dëgg fi yalla mo ngi def lu mu man ak lu mu mënul ni muy défé nak non la goné yi fi nek yépp kenn ku né di jémé fi sa doolé tollu fi nga amé say moyen su démé ba mu né dinañu leen wutal 3 wala 4 machines yo xamné sama gaay yu bax yi parfois moteur suñ koy jël wala auto parfois am ñu dugg ci souf yalla téré am yo xamné sax da ci top yalla nañ ci yalla mussel mu ne de len di wutal lo xamné bouton ngay beus mu yëkëtiko nga def li ngay def beus bouton mu wacc koku koy jëm yalla na la yalla may loko defé ak luko aduna li ci am solo moy yéné ak layenté biir nañu xamné biñu yalla di sak kenn ku ne ci ñun tagul kenn suñuy reeyit kenn duko yëk kon lañuy am ci kaw suuf ci paré na kon nañu layenté biir su nit amé intention di def lu bax nañ ko ñaanal yalla man bi ak wër bi bo mon ko yeggalé bax yoy nak waxuma ñamay and ak kessé ñama and ak ña andut ak man amna ño xamné andu ño ak man gëm naané bu dé bax ñom sax ñoko gëna bëgg waye kenn ku né bës bi la yalla dogal nga mëna gor gorlu yegg ci la nga soxla man gëm naané ñi yëngu ci jollof yépp muy parti au pouvoir muy parti bu nek ci opposition bi kenn ku ne ci ñom lenn kessé la gëm moy doomu jollof la
warna gor gor lu def dara pour euleuk njabot ñu ne kat sama papa sama nijaay sama badjan bañ ci tolloy jëm nañu li ño def li kon woy rek lañu def lañu wut kon ñañu leen ñaan ñom ñep kenn ku ne yene bi nga am ko ci jox am ko ci dara yalla may la xol yalla may la man man ak pasté boko defé parce que boba nak du nek njeriñu samba kessé du nek njeriñu sama grand du nek njeriñu ñep lay doon budé nit mu ngi am xel yoyu ak xalaat yoyu kon nañu ko accompagner yeen ñi nga xamni yeen ay mécanicien yi amna ku ko wax sama nijaay gité moko wax néna ni ragné luñu kenn lutax wajur bu gor bi bok na ci limñu denk mu neñu politique mbokk amu ci xarito amu ci am di jammo amu ci politique politique la tuddu mu ne budé mbokk du mbokku deret du xarito mag yow bok ben lal waye bok bëgg bëgg la parce que amna tax bu may faral di wax mu ne ciéré ak dugub ño bok ndey ak bay so len jaxassé même séréer bi soxlawuko waye ciéré ak lalo bokku ñu ndey bokku ñu bay soko bolé kenn ku ne jël ci sa wal politique nak moy lolu politique moy lolu politique moy ka nga fogné yak mom yena bok gis gisu aduna bok gis gisu jëmukaayu dëkk yenay mëna déyenté téréwul nak mag gité ndaw sama nijaay gité ñu war di mbokk di déyenté mag sama grand fall bokku ñu di déyenté politique waye nak ño bokk dëkk bi ño bokk dérèk bi ño bokk andando yi ño bokk lépp kon ñu wara mëna rafétal kon suñu wut politique suñu wut liñu wut kenn du yé kudul ci and ak politique suñu def stratégie pour and ak politique do ko xam waye suñu démé nak ba am li nga xamné li dañ ko wara jëmé ci askan wi bokku na ci liñu téré moy di wut xajj ak sen c'est tunji ki mo and ak ñun ak kele mo and ak kenen amul ben importance parce que nak yeen kenn ku ne xamna président de la république bi mu jëlé réew mi amatul ben pression waye téré wuko mu wo la population sénégalaise autour d'une table pour dialoguer lolu nak moy lan moy générosité moy rafetal moy cultiver liñu nane paix ci suñu bi rew moy jam kon lolu kenn ku ne ci ñun daf ci wara jël njanga ngeen xamne kenn ci ñun mënul dem bayileen way yeenit dina jafé ngeen dem bayiñu comme que yalla defa boole nak ñu nek des personnes liées des rafet fuñu tollu ñuy bayante xel bayante xel nak du tiagi nañu and politique ñu wara and dinañ and ala kulli hal way ñi warul andit bul tax ñu dem di waxante yo xamne ku ci gis sa morom de nga gêné xol ko parce que nak politique bi ci aduna bi la yem té nak liñu bok mo upp solo politique kon damay bëgg ñu rahas xol yi and ngir liñu bok moy jollof and ngir liñu bok moy dar kenn ku ne japp fa nga wara japp kenn ku ne fété fa nga wara fété matériel bi ñu indi mën na né nam bari na waye ñun xeb nañ ko lool suñ ko comparer ak seen taxaway suñ ko comparer ak seen yéne matériel bi xeb nañ ko ci fann yu bari parce que nak fañu leen di xaar wessu na fi bokk na nak ci doléance yu may yone monsieur le maire mu yeggale ko sumu nijaay mor monsieur le maire maaw ndjay soxla nañu terrain bu yaatu buñu mëna def école de formation pour les ouvriers ak corps de métier yépp fi ñi ci bir dara parce que nak waxtane nan ko ak le ministre de la formation professionnelle biñu ñëkke tok ci table gouvernement bi bok na ci liñu ñëkke wax ak suñu natango ki yoré formation professionnelle dara def wara am école de formation d'envergure dara wara tul nek dekk bo xamné su seeni dom bëggé yenn yi ñu dox ay dekk ak dekk wala ay kilomètre kilomètre du tiagi nek ci la bok dedet c'est parce que de ko yello mérito ko kon lolu monsieur le maire ñog la ko yonne waxnama lolu sayé régler nan kon alhamdullilah rabbil alamin lolu nak ngeen xamné
du sam ndioben ka moko régler du ma demb moko régler Macky Sall ci bopam mo ne dara deñ ma ji teranga kon ala kulli hali dina defal dara lo xamne ken musu len ko defal benen bob dolli jaamu bu yalla kessi la de ñu naan fu mu tollu mu ngi bëgg lamu am tay am lu ko gën suba waye kenn ku ne xamna président de la république avant muy ñew fi ci bir réew mi chauffeur yi na commencé ci ñom so leen waxe dem Touba de ñu naan la ne jeggi sirat moma gëna yombal dem Touba parce que tali bi kenn ku ne xamna nu mu mel ñaata yoon tay ngay dem Touba aller retour machallah ñu ngi wax daara Louga ma len di yeugal financement daara Louga aussi une partie genn na moy daara ba war xox legi ñu commencé ko ba war ak legi ñu commencé ko kon lolu lu bari la lu am solo la aduna xeyur rek soti aduna lo gis lu ne rek da ngay lal fi tay lal fele suba serz de daara bi nga xamne man naane kenn ku ne ci ñun fekk nako wala deg nako gis ngeen ni mu mel tay insha allah taala ñoo nga ci ay tank waxuma pour défar ko lepp waye pour sécuriser ko d'abord parce que suñ ko sécuriser wul suñ respect dinañ ko def ay kër ak i magasin té nak lu ñepp bok vexel ba kenn ku ne war ci gis bopam dinañ ko réhabiliter té dinañ enclencher aussi ay activités pastorales ci bir CRZ Daara pour ndaw daara yi ak département de Linguer bi di ci mëna gorgorlu di jëlé seeni dépenses ala kul inshallah taala su lolu jexé waxna ko ci vidéo bima def ci réseau yi président de la république def am ay programme yu bari bokk na ci lima len wax moy xeyu ndaw yi lu ko amal solo la waye bokk na ci timit ci cetu rew mi parce que suñu rew amna foy dem tay ci rew mi li ñuy fekk fi ci mbalit do ko fekk ci yenn gox yi te gënu ñu dara ay nit kessé lañu mune nak dina def programme bu am solo programme bo xamne day xex mbalit bo xamne